Daba borom ndox mi waaw yaay daba ngi nii nga ñaanalaat mbokk taalibe yi bu baax a baax rawat na tout tànki baay murit yi muy daayira Miftaahu Nasri bi waaw saa su ne ñu ngi lay jàppale ci liggéey bi ndax lépp lu ñu fiy def rek yow lañ koy defal kon ñu ngi lay jaajëfal baax di ñaan suñu borom guddal sa fan waaye wéral say cër ci barke baay murit alhamdulilah alhamdulilah amin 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 Diouf amin kontaan naa bu baax allahumma amin ndeysaan yàlla suñu borom xolam tëdd noonu amin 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 gën a yokk ba yëg ko amin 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 Diouf amin Diouf kontaan naa bu baax amin Diouf نور نسيم قد يرى بقصور خيسرا من كان في القرى مكة خير الحرم إيوان كسرى صدى في أوامن رفيها سمكل فاتفا نحو سما المكرم إيوان كسرى صدى فيها وخمنا رفيها سمكل فاتفا نحو سما المكرم حتى سرير الكسرى لأجعولي يترى من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي بعد صلاة لا تسول بلال وصحبه الدول وبي يجنبي سديد بلا دنو قلمي سلي وسلم على sant yàlla bu baax ci daje gi ñu daje tey di ci sant Seydina Muhammad di sant Ahmadou Khadim di jaajëfal gaay yu baax yi fi jiitu woon te xàllal ñu fii rawatina nag borom daara ji xam ngeen ne daara ji sëriñ bi moo ko rëdd yokkulu suuf si
andi fi Cheikh Abdou mu nekk fi ak yéen Ngoy itam mu am ñum fa bàyyi waa Ngoy nekk ak ñooña kon buñ wootee liggéey fii waa Ngoy ñëw wallu si ñii duma def lu dul jaajëfal leen yéen ñëpp kon maa ngi leen di jaajëfal di leen sant ñu leen ñaanal suñu borom mu dolli seeni xéewal ba yokk seeni wér ndax lii kat pas-pas la jant ba mu yëkkati ko ba léegi yéen a ngi fi kenn ku ci nekk na muy liggéeyee ci toolam noonu rek la nekk fii pas-pas ba benn la yéene ja benn la yitte ja benn la moo leen may nag ngeen mën a góob tool yi indi ko leem ko gi tax gi it ngeen defar ko kon loolee pas-pas la yoonu murit nag pas-pas rek la sëriñ bi àndee ak taalibe ba ni yoon wi toll fii ba Amérique ña fa am pas-pas ñu ngi ànd ak Sëriñ Muntaxa ba noppi bootu ci gannaaw seen jëwriñ ja nga xam ne moom lañ ne aslamtu nafsi kon ngeen xam ne suñ borom dafa bëgg borom pas-pas gis ngeen jëmm jooje amutoon pas-pas muy doomi nuuxun ja ba tuufaan ba ñëwee ñàkk pas-pasam moo tax mu lab waaye bu amoon pas-pas day ànd ak baayam bokkule ko pas-pas bokkule ko jom kon nag yéen bokkule ngeen ñu pas-pas bokkule ngeen ñu jom kon loolee duñ mën a seere la tey ak ëllëg jën jëm ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mu dolli seen wér ñaan Sëriñ Tuubaa it ñu ànd ko rek rafetoon na jekkoon na gën a rafet na gën a jekk salaatu wa salaam ala rasulillah jërëjëf jëf dalal leen loxo Murid Sadiq TV Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV